Assalamualaikum bokki baho di setan cit dir seru atu nimle ñu ñu di len jajeufal di wax ne nak namon ngeen ñu bëre na ñu ñu bind di ñu la ñu tollu mais tay du lata ñu ñew ci seen émission bi dañ leen di jéggalon di len wax ne da am ci lu ñu nekkon rek mu wara retardement bi xam ngeen lu ci ko jamono la mais légui mom sante yalla alhamdullilah tay nak seen émission xam ma fa seen fait dara ben doomu seede sebe den doomu seede sebe bogu di wuyo ci Samba Thiongane mom Samba Thiongane ñu gën ko xam ci Samba Baye Dialé ginaaw bu ñu lu baye ngeen ñu ba paré ndax man ngeen ñu wax kuy Samba Thiongane assalamu alaykum wa rahmatullah man la Samba Baye Dialé dekk sédo juddo sédo yaro sédo di dom ci Alhaji Ousmane Dialé Thiongane koku Abdou Djulde moko jur Abdou Djulde Ahmad Mati moko jur ci sama walu yaay ramatam dom momu jur di dom ci Samba Diam jido sero magge sero yaro sero jange fi ba dem niveau secondaire andulu maji dembe bima fi joge après ci la amad abandonné voilà après en 2009 fin 2009 ma dem à l'étranger Samba Thiongane lan moy sa liguey ak lula poussé nga dougu ci bon man day émigré là ba légui sax bon don nékon France di jaay def commerce comme tout le monde ak yenen liguey yuñ don def bon après nak à la suite ma ngi def luñ wax GP pour le moment ci la nek di gor gorlu quoi ci la nek pour le moment di ci bay sama war quoi ndax liguey bi bari wul ay jafé jafé ci walum dembi ak dik bi ak ay risque liguey bi mom bari na ay jafé jafé amna ay risque mais dans la vie tout est risqué te aduna mom lepp ay jafé jafé la bon lolou mom boko déggé non wala nga gisé ko non rek lo dugg rek dang ci dem ba jeex risque yi bari na jafé jafé yi mais on s'accroche et di ñaan yalla suñu borom rek mu dimbal ñu mussel ñu ci jafé jafé yi lo xamanteni ñu ko ci ragal rek ñu ñaan yalla mu mussel ñu ci dal est-ce que ya ngi ci gis sa bop bu baax wala liguey xarmata kessé nga ko jappé bon liguey bi ñong ci di gor gorlu vraiment comme ni ko waxe sank te liguey mom tout début est difficile da ngay japp bañu bay bu yagge rek bon nga xam circuit ñu fay démé ma gis na dal liguey mom mëno commencer rek di ci gagner da ngay gagner ak perte quoi et puis nga gëm ko rek gëm ko bon suñ borom dañ la ci fekk ci inshallah ndax a part GP bi am nga yenen investissement yu xalat pour def ko bien sûr comme tout sédo ak tout sénégalais nga xamne suñu rew mi c'est un pays nga bo xamne bi il est en état de construction dañ ko wara tabaxat ñu ngi am ay projet yo xamne surtout ci walu agriculture mom dañ ci dem ba jeex dañ ko bëgg dañ ko bëgg te inshallah rabbi dañ ko jëm moderniser def ci li nga xamanteni ni lool la yallol lool la rew mi aussi soxla ban denkaane ngay jox sa mbokk mor yi surtout jeunesse bi lata ngay tagato bon denkaane bima len di jox moy nuñu andando gor gorlu ci suñu dekk gor gorlu ci suñu kër gor gorlu suñu dekk suñu région suñu commune suñu rew suñu continent suñu djini lool mo mang koy ñaax bepp sédo ak bepp julli rek nga gor gorlu ci sa patrimoine quoi baña japp ne dara amul fi wala lo am rek fenen nga ko meuna amé quoi ñi gor gorlu ci suñu liñ yor quoi liñ téy dal liñ mom dal nañ ci gor gorlu lool dal mom mang koy ñaax sama mbokk sédo yépp ak immigré yépp fu immigré sénégalais man nak nek rek nga japp gor gorlu xamné l'avenir est en Afrique l'avenir de demain jouera en Afrique inshallah len di gërem yeen wa sédo ak ti ak ñeen ñi ngank chaîne bi yépp di len di jërëjëfël question yi ngeen ma laaj may ñaan yalla aussi képp ku ko dégg mu jëriñ la ñun aussi ñu gën ci imprégné bu baax niñ ko waxé nu gëmé ko nonu bon je pense que lolay tagutoy assalamu alaykum wa rahmatullah